mbokki borom naru gor yeksina ki tax gannaaw sunu borom bi sen aajo di safaru di faju ci dir yu gatt koku moy kan moy sayidina ousmane ndiaye borom naru gor grand marabu di borom batine borom xam xam ak borom khalwa sayidina ousmane ndiaye yalla may nako mu meuna fac yenn xetu febar yu demeni dakhiliya di ay jangoro biir estomac ulcère ballonnement hémorroïde diabète ndoxum city ak new katan gi waral touru naru gor sayidina ousmane ndiaye yermane gi mu am ci askan wi mo waral mu fekk ci len ak xam xam bi ko sunu borom bi may ngir safara sen jangoro rawatina jafé jafé yi ñu jankontel ci biir negu sey lolo waral touru naru gor garab la buy fac di yokale puissance manam katan mo xam fu sen at mundi tollu nak ak bepp febru sucre bu nek ci sen yaram sayidina ousmane ndiaye naru gor borom khalwa borom kurus mi ngi fi ci North Foire à Dakar arrêt 34 jakalok terrain de basket bi budé kaolak nak mi ngi jakalok banque sebiao bi merina ci wetu daral bi meun ngeena jokko cabinet ci numéro yi 78 582 64 54 wala 76 019 19 19 réew mi tollu ko ci gis muy tak lèr and ak tar bu doy war bu laaj bey semence mo fa jaar bey semence moy institut de beauté bi lay défar ba nga tar pour vos événements ou activités professionnelles voler la vedette à tout le monde faites parler de votre beauté avec de très belles coiffures you amul fenn ay maquillage you touch pédicure manucure soins de visage coiffure make-up you touch Institut de beauté Beysemas yamou rek ci dal défar dédét da fay jaay ay cheveux naturels yu amul fenn ay cheveux yu and ak qualité mo xam bu gatt wala bu guddou et même des cheveux naturels en couleur Beysemas l'institut de beauté qui vous rend plus belle chez Mami Lava nek fi ci Sali Ñax Ñaxal sur la route de Sali risque le ragal du fa dem ndax ku ko meun ak ku koy jëm duñu ben Beysemas ya meun ya bien Appelez vite au 78 170 90 90 78 170 90 90 BICMAS Yéna wour Amour impossible,
aw ci lo nek ma ngi ni yang ci jam ma ngi ko ni gëna la gis man dafa am ben affaire ma jaal ci yow yow chaque jour buma la gisé da ngay gëna toy arrêtel nak luma yar jëm fan sa yi ngay wax man dama nek ci buum damay sey way man ma ngi ci buum damay sey dama am jabar mais yow am jabar taxulat rek la di ah mais tamit uyuma am nga droit am ñent man nak ci ben la mëna yam xolal suñu jamono lepp luma dal ya mako yobbe way suñu jamono nga wax lolu jallna génn nañ bayanté nañ tak nga benen jabar sey nak kenen donc basta ya nga fatalé ko suñu balo dakar passoire c'est ay fatalé ko nga bëgg dé lu la fiñ dé ya graw barki yene tv dama ñew tay pour ñu waxtaan sérieux parce que xamna ni yow ko teul mu jokk ñew na fi waxna ak sa jëkkeer mais déggul limako wax wa mom té xamna ni yow bo ko rofé tangor bo wax ak mom dina la dik xam nga ni adam fall sama jarbaat ñanku jarbaatam la té li tax mu taxaw taxawayu keñi ñanku du bayyi xalé bi ya quelque chose yow bu la bayiwon nak sa conscience tranquille do soy ak mom yow xam nga ma xam nga fi nga toll motax ma déplacer wu tay pour waxtan ak yow waxtan ak adam ne ko dina ñew ci yow parce que néna sax jot ngeena avancer ci ay cadeau légui nak dama bëgg yëkëti ben 200 000 tek ci table di jox la xamna dang koy ndéké rek wala nga jëndé ko sawarma mu jeex pour yow loolu du dara mais limu bëgg moy bu ñëwé nga anglé ko wax ak mom teul ko jaar ko fa nga daan jaar mu wacc anglais ñanku wax ak mom arsal ko wala mu génné ko kër gi affaire bi manam sey bi manam parce que kiss sama jarba da té amna yu ma wax ak sama nawlé ba paré yaay xalé bu jigen bi néla wa tul teud tul ay mbokam xarté bi yépp ko bayyi lan motax man nimu gis man ci waji boy bu con bu dof bi limu ci gis ba top ko man non vraiment lolu jaaxal na ma quoi budé nak man na né nga japp ci dégg na la té bu yaakar ni sa 200 millions yo tax ma japp ci man lepp luma mën ci adina mang koy def juste que pour xalé bi delou wat ak adama fall parce que gennam ak ñanku dara neexuma ci du yoon adama fall nak yakarna bimu dalé ñew ci kër gi batay xamna ni mom la andal te xamna ni tamit sama yene mom moy mu jëtaat xalé bi tey wat ko ci loxom ndax nak mom xam valeuru xalé bi waye du def bi mankan kunkan kangarang bi daf rew daf bu rew la nak day sagawate kantan 200 000 ñew ma nga xéxal adama fall mu ñak ñew ma nga xéxal adama fall té lepp luma ci mën ci aduna dina ko def li ngay wax nak bay duggar ci suñu passé yow bayyi loolu nga jëm ko faté yaangi ci yeneene loxo way ma nga ci yeneene loxo way say loxo yi nga né yow rocéné man yi ma né waruma ci né ban ak ndëkkata la am yow ki nga am tamit xam nga la bayyi sa ndëkkata kay ndëkkata la am yow lan nga ni lo jappé sa bop tayfil bo ndëkkata da ngay am tayfil légui man duma tayfil lan nga yow waxu adama fall la fi indi ak sa wax sama wax nak jëm ko guéné tek ko nalé té nga wax ci waxu adama guéné dara nga say yow yow xam nga way wala sourire yu ñëk yi mang la nak arma sa carte d'identité wax ma say ar rek té buma ko neub xam lan la wi ma buma télé ma gën yow la ya nga mëna ci xutaan ba tay yow guéné wa ki nit la wala ravitaillement amul problème légui wa amul problème de toute façon man dina la yonne xaliss lool mom dina ci taxaw ak taxaw ci rapidement numu gëna mbacké nga taxaw ci bu soti sama xel nga ci yow nak yow gënné ko ci bam set wa lool mom man pouy ginnawé ak forme bu ñaaw bi bo ci del sé rek bu kanamé mu sooy yaa ki xamna bopam yeen jallabem bi nga xamné passé na ciéré da ciakéri xol ko muy dox di teyex problème bo gëna dugg ci ba ca dess tay bi ya xew Amour impossible, le peu me n'est que waouh, d'arrêt pour la bête.
Kay. Je suis là. Té lér na la ni wourul falu añ ci tebu ci rer xolal dama ci añ rer ci tubu ci ñoganal ba ci mag yow fofu ba fu ko wessu ndax nak lu upp touru xam nga lan la lay bëgg xamal fi ñitt ñi ne nefa yow wër nga ci sa guerre bi nak guerre bo xamne yow kessa ya koy guerre ak dof bi ñun ñep ñu manko ne li lañ bëgg yow nga ne liñ bëgg mom du ci dal yow la kan oh mbam gat na wa ci jurgi la bok mbam bu gatete bokku ci jurgi na xam bopam ki boko bedde ma bedd ko kenen bedd ko kon nu newuma la nga bedd ko way na ba xale bi si la nga wax mom wax bedd ba xale bi adama fall takko ko wax deug yalla da wura baye xale bi nak adama fall takko ki lolo ko fi indi won te man ba tay bu suba ba ginnaw suba adama fall lay jappale so awa suma la degge sax yow dafa melni nak sax ñakul lo xamni yang koy mebet jeemalako ci ñom adama bal xale bi mu takante ak mom ndax bëgg nako ah mo fat foko te bal goné gi mbam gat na way ci jurgi la bok yalla ko bind mbam gat na way ci nga melni ko wonna afrique xam nga lan la lay bëgg xamal man bayiwumako mu sey xalé bi boko juroon xam nga ni di nga ko duggal ci keneen kudul ñanku ñanku fiñ tol ni ñi ko bëgg bar na dé ñanku bang ko tambalé sang ba tay sam xel da né ci mom gënal sam xel ci mom du sam xel la né ci kan dara ñank kañ mom ñanko ngi non rek yow da man nga jappé sa ñaaw yaay fa nga papa dédét ay ñanku rek dédét lool la kay man ñanku mi laaji sama xel diko def ci mom man ki nga xamne dof la xelam du tey du waccu bama ko xame ba tay musul jambar febar dofam gog yeen ngoy tuddu di tuddu kalasom la ngay wax ak lamay wax bokul borom daju mën na joy man dal lama lay wax wax na la borom daju mën na joy daju fofu nak la yam sama tuub da bu nga baye ko baye sama tuub wax na la ko du ben du ñaar du ñettu ñeen baye sama tuub tuduma sa tuub man di jëntu faale ma baye sama tuub di jëntu sa bop nga baye ma yang may toyal dama nga baye sama tuub man ma ko mom baye ka de la ci kilifa ay kilifa ay wana bëgguma xolal ta fay setan ngi ne wala fi souf ay gala fi di falantu lolu solo saway xam ko noppé ak mom de la ga xamal lañ la nak de la sey way def ci combo ga xam nañ ko la nga bu yu nga to bo wax lo du nga bayyi wala xale bi yow la bëgg xale bi yow la bëgg de dan la bayyi loxo bu la bayyi loxo ngi taxaw ngandi mia nak mën nga way nak ya mëna way nak sa hakela se delay te ma loxo bu baay loxo taxaw ma soko baay kan ci kene xawla may baati bu dem sey delay te mok chat xolam ya gis rek bi mi sey ay mour ibaay ay lay fina ni rega ci ba tay mang lay faral way yaangi wax erreur dang ko ki baax mu dem ngoy ni molawam ci keug la himinal baay baayumako baayumako tay baayumako lek waxal lenen nak sarxas nak day fakk bol ndaw si yow la bëgg nan li jënt ndaw si yow nak bayil mala defara nga dama def ni ay yow ki xal lijeentetu la wallahi ki lijeentetu ki baaxuma dem ki baaxuma dem man sama mom boko baayuma ne mu utalu ko gëna bol ki famel junior e do utal sa bop ko gëna mom man lima am gisoo yow may ma nga nan lima am gisoo ko man gisoo lima yal man yow dimbal lima yow sax man dama ne won buma wax ak dama ne nak gisoo lima yal duma nek fi di ñak man la ñanku fala ma len man la golden boy sa li nga yar nga xam xalé ci mom lañuy jangé yek ay demay yi nga xamne xalé ci mom lañuy jangé yow neex nga nak fekk mère bu rodé bo xamne tubaab kall ardoise yépp xamne ñaata wi sa koy téyé nga dugg ci mère mu namp la namp namp ba nga wacc ma ma xam bëgg ma namp ma xam mu namp ma ma xam ndok ki c'est de mère rek mère baxna mo gëm parce que xol ku mbëgg mu sé mom bu xolé koku bu la wone ginnaw rek ki da nga xamne ki wonu la cardan mo téré ñi xam do am jëkëti am fal mo yor ko bi nan ko lako bu la baxal ci touti balan mo téré ñi am jëkëti am fal wa yow am jëkëti loxo jël yow ba ñu ko tan mi ci oudé nga tan di bo dag téré yaangi dag dal amu lu may wax ak yow goor jigen nga ni nga mel yow taaga yow sama waxe taaga sama waxate taaga nga ma nok la ba nga day sank ba tay yaangi ko ko ci dara sank ba tay yaangi ko sama do mo wax dama la xat bal xale taaga ma nok bal xale bi bal xale bi bal xale bi ko bal xale ni lorier
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu